fine. So the me mo bidu bu yenni, bidu bu yenni. Dafa metti. Ay mo kon dañuy wax. Bay bëgg dé, waye mom dafa faible, faible ci kenn. Dafa faible, faible ci kenn. Lool mo defu. Su defé dara lég soko xélé ci dina lég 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 ba sét ni bayina. Diko ko jappaté ko suba.